bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki talibe yi rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbàkke Najul Xadim rawatina Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni mu nekk ci biiram social ñi ngi leen di nuyu di leen siyaarewaat jot ndigal loo xamante ni dañoo fas yéene bokk ci ñi koy jëfee muy biir kër Sëriñ Saalihu Mbàkke mu tedd mi jàkkaarloog jumaa ji tabax yi nga xam ne nii moom la fa Sëriñ Cheikh Mbàkke doon yeesalaat di ko tabax garambaay googee ca biir lañ fas yéene daal di setal wecc loolee nag ñu ngi ko fas yéene def ni ki altine bii ñu dëgmal altine bii bu 7 heures du matin jotee mooy juróom-ñaari waxtu ci suba képp kuy dikk na nga indaale lépp lu jëm ci li setal bokk na ca pik bokk na ca peel bokk na ca rado bokk na ca tame bokk na ca palaat bokk na ca paan ak itam teel a ñëw lool ñu fas yéene setal barab ba bam set wecc muy biir kër Sëriñ Saalihu Mbàkke kon yéen donga yi ci góor ak jigéen mag ak ndaw muy dongay tarbiya rawatina ñu ngi leen koy soññu di leen wax ne jigéen li jaar leen ko fan ko war a jaarale ñu jot ci ngir bëgg donga yëpp man koo teele incha allahu taala kon yàlla ñu sëriñ bi defal dimbal ak tawfiix ci barkeb Sëriñ Saalihu Mbàkke mu tedd mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dañu ànd ak seen groupe Khelcom communication